yéen a ngi teewlu seen bii di Liberté TV xibaar yi wóor te gaaw ci tàng-tàng bi ñu ngi lay ñaan nga daal di abonné wu te activer cloche de notification yi vidéo bu dëggu nga bokk ci ñu koy njëkk a am. ba tey nag mbokk yi dal leen ak jàmm yéen a ngi safoo ba léegi nag seen bii di Liberté TV bu fekkee nag yaa ngi soog a yem ci nu ay vidéo ñoo ngi lay wax nag nga daal di abonné wu te xam ne nag yegg ci nga ci fépp foo xam ne dañ fi waxtaanee actualité politique li seen bi délégué daal di jox en temps réel dal leen ak jàmm nag ci xibaar buñ sukkandikoo nag ci ñi nga xam ne ñoo jege Ousmane Sonko ay jege ñaaleem ñoom ñee lañ xam le ni moom mii di Ousmane Sonko ginnaaw grève de la faim bi mu def nag tey jii nag moom mii di Ousmane Sonko grève de la faim boobu sax yemu ca maanaam dafa bañoon sax lii nga xam te ne moom mooy médecin yi bu ko kenn laal ndaxte nag day xeex li nga xam ne moom mooy combat am te loolu lépp ci la bokk muy nag ñàkk faju gi ak boole grève de la faim kon nag xam ngeen ne loolu métti na ba tax na nag moom mii sax di Ousmane Sonko buñ sukkandikoo si ñi ay jegeñaalem nee nañ mujj naa nangu nag li nga xam te ne nag moom mooy médecin yi daal di koo laal maanaam daal di koo commencé saytu commencé koo faj jëm ci moom ginnaaw moom di Ousmane Sonko lu tax sax mu def loolee ñi nga xam te ne ñoo koy ñaan ak ñi ko bëgg moo tax sax mu nangu li nga xam te ne moom mooy médecin yi laal ko buñ sukkandikoo nag si ñi nga xam te ne ñoom ñoo ko jege.